mbokk yi dal leen ak jàmm ci DSTV ñi ñëw ak yéen ci xibaar bu fi ruusee kii di Dame Mbodj moom moo ñuy xamal ne dañ ko dóor juróom-ñaari bal réel ginnaaw bi mu doon amal ab émission fee ca Walfu TV. di Dame Mbodj moo ngi ñuy xamal ne que police yi dañ ko bëggoon a rey après ci la daal di daw. kii di Ousmane Sonko jamono ji ñi wax ak yéen moo ngi amee problème mu respiratoire maanaam problème mu nooy Ousmane Sonko mu ngi ñuy xamal ne dafay jànkonteel ak mettitu yaram. kii di Ousmane Sonko ambulance di jàmm moom moo ko jël ci këram pour yóbbu ko clinique ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen i xibaar.